bu dee question bi nga ma posé nag ma aju ci réewum Iran ak xew-xew ba fa amoon démb ci àllarba bi ñu faatal leen nit ko ràññiku lool ci ñoom daan wuyoo ci Abbas Ali Souleymani amoon juróom-ñaar fukki at ak juróom ñu faate ko ca dëkk ba ñuy wax Mazindaran ca biir Iran. information bi nga xam ne jot naa ko ci tam leer man naa ñu ne lu wér la mi ngi bàyyikoo ci kenn ca ña nga xam ne dañoo fekke woon xew-xew ba nga xam ne mbir ma ba muy am ci kanamam la woon moom moo nekk li wax ne nam deme mooy Abbas Ali Souleymani yi daa ñëwoon ci biir benn banque kon benn da doon verser wala muy retirer wala mu doon wut ay renseignement ca banque ba waaye daal ci biir banque ba la toogoon. nee na benn waaye moo ko doxee gannaaw jël fital goo xam ne kenn ci gardien yi nekkoon ci banque bi moo ko yoroon ñëw ba fekk Abbas Ali Souleymani yi fi mu toog mu tiire ci kawam mu faatu. waa ji wax loolu it nee na am na yeneen ñett nit ñu fa gaañ donte jotu leen a rey kon lii mooy version bi bàyyi ko ci kenn ca ña ko fekke woon. waaye bu dee autorité iranien yi nga xam ne ñoom ñoo gàlloo enquête bi amee responsabilité wu wax mbir mi ni mu demee la ca xew ñoom bañ leen laajee lañ tontu mooy gannaaw ki ko def teg nañ ko loxo tëj nañ enquête ci moom dañu bàyyi yoon mu def liggéeyam bis bu enquête bi noppee daañu xam lim def moom ci coobare boppam la ko teg bu fekkee ci coobare boppam la ko teg lan moo ko ci poussé su fekkee daa am ñu ko yónni it ñu mën a xam ñooñee ko yónni ñu mu doon ak yenn jubluwaay lañ ci am. waaye gannaaw enquête baa ngi dem te noppeegul moom mën a guñoo jiitu enquête bi di wax lu waroot la nekk ca enquête ba bis bu enquête bi noppee nag moom la ca feeñ danañ ko leeral Iran yi yëpp bañ xam ne mbir mi nii la demee ñoom loola lañ ca tontu. kon incha allah bu yàlla defee ñoom ñu pare seen enquête bu ñu ko jot gi mayee lañ wax ne moo am tam bàyyi ko ca enquête ba danañu leen ko leeralaat. bu dee jëmmi ki ñu faat nag moom muy Abbas Ali Souleymani moom daa nekkoon ku ràññiku lool ci réew ma imaam la woon bu daan jiite ci jàkk di fa siiw lool daan amal ay xutba ñu koy yóbbu fu nekk di ko partager nit ñi di ko teewlu comme niñ ko xamee fii Sénégal rek ni mu amee imaam yoo xam ne seen xutba day ràññiku ci biir xutba yi ba saa bu ñu xutbaa ba noppi daanaka mën ngaa wax ne day wër Sénégal nit ñi dañ koy déglu imaam bi it noonu la meloon ci jàkkam jooje mu doon jiite xutbaam yi mu daan def bu yemoon ci loolu ku ràññu ko lay doon waaye da caa dolli leneen loo xam ne moo tax waa réew mi yëpp gën koo xam mooy bokk gam bokkoon ci majlisul xubaraa al qiyaadatil iraniyin mooy assemblée des experts iraniens te kuréel googu daa bokk ci kuréel yi gën a mag ci réew ma nga xam ne 88 personnes ñoo cay nekk te dañ leen di fal dañuy dem élection askanu Iran yi ñoo leen di fal leen ci mandat boo xam ne 8 ans lay diire juróom-ñetti at bu 8 ans yi jeexee ñu falaat leen wala ñu fal ñeneen léegi 88 personnes yooyu bu ñu leen falee ba noppi ñoom ñoo am sañ-sañu falaat njiit lu mag la mooy murshidul ala ba muy guide suprême boobu yi ki ñuy wax Aliyu Xaaminaay ñooñu 88 personnes yi ñoom ñoo ko sañ a fal 88 personnes yi bu ñu ko falee ba noppi ñoom ñoo am sañ-sañ yi di ko topp di xool ba xam ni ñu ko falee ñu ngi koy def wala defu ko bu xëyoon faatu wala mu démissionné ñoom ñoo sañ a tànn ka koy wuutu 88 personnes yooyu nag nga xam ne askanu Iran ñoo leen di tànn Abbas Ali Souleymani yi mii daa bokkoon ca ñooñee kon nit la ko ràññiku woon lool ci ñoom ci la réew may doxe ak ci diine ja imaam la woon fële waaye ci li ñuy tànne kay jiite réew ma it ci kuréel boobu da caa bokkoon ndax buñ fàttali Iran doonte danañ am président waaye pouvoir yu ëpp solo ci réew ma ci loxol mursid bi lay nekk muy Aliyu Xaaminaay moom Aliyu Xaaminaay moom nag askan wi duñ ko tànn directement waaye dañuy tànn ña koy tànn mooy 88 personnes yooyu nga xam ne par 8 ans lañ leen di tànn tam bokkoon te ñooñee Abbas Ali Souleymani yi ñu faat démb kuréel boobu nag di majlisul xubaraa al qiyaadatil irani boobu ka ko jiite mooy Ahmad Janati moom moo jiitewaat majlisu siyaanatil dustuur nga xam ne mënees na koo méngale ak conseil constitutionnel ci déggin yu gën a yaatu nga xam ne ñoom ñooy saytu loi yi ñooy saytu constitution bi
ba xam ni ñu koy jëfee nañ ko war a jëfee mu déet. élection présidentielle bu jotee candidat yi te war a bokk seen candidature ca conseil constitutionnel lañ koy déposé comme ni ñu ko xamee fii Sénégal rek ku war a bokk ci élection da ngay dem conseil constitutionnel daal fay déposé sa candidature ñoom ñoo am prérogative xool ndax yow matal nga sàrt yi ñu mën a valider sa candidature wala mëtaloo sàrt yi ñu daal koy rejeté. lu mel noonu la majlisu siyaanati dustuur bu Iran ba li di def donte nag bu Iran bi moom moo gën a yaatu ay pouvoir moo gën a bari it nombre bu jay nekk ndax bu dee bu Sénégal bi conseil constitutionnel bi 7 personnes ñoo fay nekk bu dee bu Iran bi nag 12 personnes ñoo fay nekk maanaam réew yi tolloole wuñ ko am na réew yoo xam ne 5 personnes moo fay nekk ñii 7 ñii 10 ñii 12 ba lu waa réew mu tërul rek ci seen réew na muy doxee bu dee Iran nag moom 12 personnes ñooy nekk ca conseil constitutionnel ba ñu koy woowee majlis siyaanati dustuur 12 personnes yooyu itam nañ leen di tànn bokkut ak waa Sénégal nañuy tànn seen conseil constitutionnel ak ña fay nekk bu dee bu Iran bi 6 personnes yi mursid bi moo leen di tànn bu leen di tànn it dafa am ay critères yu ko yoon rëddal ne ko lii na daje ci ñoom nga doon leen a mën a tànn critères yu bare bari la waaye ñett yi ca gën a ràññiku ba ca jiitu mooy ka ñuy tànn day doon ab julit. deuxième critère bi day nekk faqih ci madhabul jaafar yi. troisième critère bi day nekk expert ci loi islamique. 6 personnes yi mursid bi tànn yépp critères yi dañ koy matal ak yeneen ñu doon leen a mën a tànn su ko defee yeneen 6 personnes ya des ñoom majlisu shura al islamique moo leen di tànn mooy conseil consultatif islamique bi mooy tànn yeneen 6 personnes yi. yeneen 6 personnes yi mursid bi tànn leen ñu nekk 12 personnes ñooñu ñooy seese ca conseil constitutionnel ba. ka leen jiite mooy Ahmad Janati moom moo jiitewaat ba tey majlisul xubara ak qiyaadatul irani bi nga xam ne Abbas Ali Souleymani yi ñu faat démb ca la bokkoon. kon loolu dafay wane ne kiñ leen faatal doon ku ndaw ci ñoom ku ràññi ko woon la ca diina ja waaye ko ràññi ko woon la ca doxinu réew ma ndax seen njiit lu mag la nga xam ne mooy jiite réew ma lépp la ca ëpp solo muy mursid ba Aliou Khamenei ña koy tànn moom mi ca la bokkoon te ñooñu toll nañ ci 88 personnes di am mandat 8 ans nga xam ne askanu Iran ñoo leen di tànn loolu daal mënees na ko. jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm comme ñoo ko déggandoo yéen ñu nuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 muy jàngat bu am solo bi nga xamante ni kii di Serigne Moustapha Cissé def na ko moom Serigne Moustapha Cissé nag di Serigne daara waaye ñu gën koo xam ci muy def ay chronique yu am solo ci actualité nationale ak internationale moom Serigne Moustapha Cissé mu ñëw tey nag ci jàngat bu am solo ci mbir mi nga xamante ni mbir mu doy waar mu am démb foofee ci réewum Iran muy kii ñuy jàkkaar lool nekk kilifa ci réew ma di kilifa diine waaye nekk fa kilifa ci ne réew may doxe di Abbas Ali Souleymani nga xamante ni dañ ko faat ni ki démb ci tooñeel foofee ci réewu Iran comme ni mu ko diggee moom Serigne Moustapha Cissé enquête la boo xamante ni waa réew ma ubbi nañ ko ci bu fekkee enquête bi pare na mu gën cee ñëw ci ay leeral jërë ngeen jëf yéen ñu ni bàyyi xel fii ci Mawahibou 221